dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. ñeenti dëgg yu saf sàpp yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati jëme ca France moom la ñu leen foo xëy yéggee booba lépp yéenekaay nañu président de la république xamle na ni jot na bataaxal boo xam ne naataangoom bu France Emmanuel Macron ma ngi ko cay wax ne nangu na ne la xewoon Caaroy atum 1944 ab massacre la. président Bassirou Diomaye Faye nekkoon loola la ca war a topp mooy France amandé wu beneen ba yéenekaay bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamal na France ne Sénégal réew mu indépendant la réew mu moom boppam la te xel nanguwul benn réew bu indépendant am beneen réew bu fa teew ki takk deram. président Bassirou Diomaye Faye ne Sénégal yoon bi mu jël di yoonu moom sa bopp gu mat sëkk la muy àndal mooy amul benn base militaire bu fii nekkoon base militaire bu France bi daf fee war a jóg te loola njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne France war na cee taxaw jéem a xool nu nuy tëggeeg ñun partenariat boo xam ne du ànd ak benn présence militaire maanaam benn takku deru France du toog ci Sénégal. président Bassirou Diomaye Faye joxe misaal ci Chine ne Chine suñu partenaires yu njëkk yi ci la bokk waaye ndax am nay militaire am fii ci Sénégal loola amul. le témoin it yeggee ñu kàddu yu président Bassirou Diomaye Faye yooye ci teewaayu militaire yu France ci Sénégal teewaay gu ñu ne léegi tey mu dakk ak mbiri Caaroy 44 mais ñu gëm-gëmam yooye man ca doon waxtaan ak tëskatu xibaar yu France 2 le quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye kay xaw naa ubbi bunt bi takk deri France yi war a jaar ba génn ci Sénégal. njiitu réew France mu ne nangu na ne la xewoon Caaroy atum 1944 massacre la loola tax Walf Quotidien ne devoir de vérité la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote nee na la xewoon ca Caaroy atum 1944 nañu ko leeral ba mu leer nañ. Vox Populi gis président Bassirou Diomaye Faye sur tous les fronts yéene cabinet li mu songandoo bari song na Caaroy 44 wax cay dëggam France ba Emmanuel Macron nangu ne massacre la yéene cabinet mu noppi ca loola it jublu ci daara yi fas yéene cee def lu am solo. yéene cabinet ndax démb ba muy jiite bëccëg bi ñu jagleel daara yi ci Sénégal xamle na ne njàngum mathématique ak xarala yu bees yi war nañoo fexe mu dugg ci daara yooyu waaye itam daara yi war nañu koo tëggaat xeetu tëggaat boo xam ne dana tax ña fay génne yem chance su am liggéey ak ñeneen ñi. yéene cabinet président Bassirou Diomaye Faye ba mu noppee ca loola it xaatim na décret boo xam ne moo convoqué assemblée nationale ñaari fan weeru décembre bi ñu dëkmal maanaam altine ngir seen installation waaye it ubbiteg session bu njëkk bi waral point actu ne Diomaye Faye reprend la main yéeni cabinet démission gouvernement bi ñu ngi koy xaar ci waxtu yi ñu dëkmal kanay doon président assemblée nationale laaj la woowale yéeni kaay sampit beneen laaj jëm ci Ousmane Sonko ndax dafay des primature am day dem assemblée nationale. Sud Quotidien ne fee ñuy am tontu li président Bassirou Diomaye Faye moom bëgg nañu dem ci ay assises ñeel njàngum alxuraan mi ci Sénégal yéeni cabinet ci ñetteelu édition journée nationale des daara la ko xamlee démb ne ay assises di waxtaan yu yaatoo yaatu faaw ñu ubbi ko ci mbiru daara yi fexe xool yooyale daara naka la ñu leen di méngaleeg jamono te duñu soppi dara ci seen taxawaay gi njëkk. enquête nañu président Bassirou Diomaye Faye fas na yéene taxaw ci mbiri xale yi ci mbedd mi enfant de la rue yéene cabinet njiitu réew mi lam bëgg mooy mu jeex fi tàkk bëggatul gis benn gone buy taxawaalu ci mbedd mi source a ne loola kay engagement gu mat sëkk la ci président Bassirou Diomaye Faye jël engagement yooyu Le Soleil di ko faram-fàccee Le Quotidien moom di faram-fàccee dogal yi ñu jël démb ca tribunal bu Ndakaaru yéene cabinet Moustapha Diakhaté ñaari weeri kaso yu muy tëdd lanu ko tëj Cheikh Thiam benn weeru kaso Samuel Sarr moom ma nga ca mandat de dépôt Samuel Sarr booba it Les Échos moom la xëyee genn waaye ca booba lépp journal ay avocat am neenu tëj bi naturelu ndax commande politique la Cheikh Tidiane Sy ancien ministre di wax ca booba lépp yéene kaay ne Samuel Sarr laata moo jóge Dubaï xamoon na ne bu yegsee Sénégal dañu koy jàpp waaye teewut mu ñibbisi jàpp googa ca tribune ay avocat am ne commande politique la politique képp moo lal tegub loxo Samuel Sarr bi waaye du mbiram West African Energy laas ne Samuel Sarr demul kaso pavillon spécial lañu ko yóbbu gannaaw ba nu ko mandat de dépôt réew mi quotidien ne abus de biens sociaux lañu ko jàppee moom Samuel Sarr Moustapha Diakhaté moom saaga wu mu saaga jaarale ko ci xarala yu bees yéeni cabinet moo waral mu jël ñaari weeri kaso journal ba di ñu nettali booba lépp audience na mu demee waxtu woowa Le Réveil naan ñu doomi Sénégal yaa ngay wéy di dem bitim réew jaaree ko ci gaal yi journal bi ne luy tolloo ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaari sénégalais yegg nañu ca Îles Canaries ci ñaari fan yi nu weesu parti historique yi moom Le Témoin mel ni ku naan seen wàllu wéy na yéene kaay bi wax ci recomposition politique bi nar a am parti socialiste PDS AFP Rewmi PIT LD MPT AJ/PADS yéene kaay bi ne ñooña seen waxtu daa mel ni jot na ndax langu politique bi ci boppam a tëgguwaat te seenu place daanaka kenn gisatu ko ci ñu des ci wàllu politique ak Les Échos mi nu yeggee meruk Mamadou Kassé gannaaw jëllu coalition takku wàllu bi ca Tambacounda moom njiital Sicap SA ga woon mu ni campagne électorale bi nag jamonoy trahison yu mag la woon ak i kuuba mu ne it lépp lu mu laajoon def nañu ko ngir am ndam mu ne waaye war ak fecci ko lëre
moo mujjee jël ndam ci kaw loola yépp. waxtu woowa ca Vox Populi Adama Lam njiital CNES moom it fëgg loxoom ca taabal ja mer ba futu lañu def ñoom entreprise secteur privé yooye ñu ne dootuñu nangooti nekk ci Sénégal ba nuppi di fi doon ay sous-traitant ci seen commande publique loola mu ne dafa war a dakk ci nu mu gën a gaawee. secteur privé bi gis boppam ci réew mi ni muy doxee wàllu pétrole beeg ni nu koy doxale l'observateur sékk na ca waxtaan wu yaatu ak njiital Petrosen nga woon Mamadou Faye ay révélation yu doy waar mu ni Sénégal daa war a certifier ay réserve am la taama waxi renégociation contrat développement bu yaakaar teranga it mu ne am na lu cay ñuul GTA ak phase bu njëkk baak problème rentabilité yenu ca Mamadou Faye nga koy leeral ca booba lépp yéene kaay leeral it mbiri Sangomar ak ñaar fukki at ak risque d'échec yenu ca nemmeeku maanaam lajj gañ ca nar a lajj Amadou Hott moom ngir mu am ndam ca baat ga mu bëgg a jiite l'observateur ak yeneen yéene kaay nanu Sénégal a gàddu candidature am lii quotidien dëggal ko ne Sénégal Amadou Hott la tànn ngir candidature présidence banque africaine de développement. Yacine Fall ministre des affaires étrangères ne candidature bi dana tax Afrique doon continent boo xam ne bu suqaliku lay doon. Abdourahmane Sarr ministre de l'économie de la coopération et du plan feelu ko ne réussite candidature Amadou Hott exigence la loo xam ne Sénégal mënu koo bañ a def. nguurug Abdoulaye Wade ak li mu fi def ci suuf si ci corniche Mamel bi yoor bi ci la xëy nañu ab terrain wu ñaar fukki hectare ak juróom-ñeent bu war a jar 100 milliards ñaari milliards la ko nguurug Abdoulaye Wade jaayee société bii di Xarafi yéenekaay bi ne gannaaw mënuñu woon tabax hôtel intercontinental booba 2006 ba tey groupe Xarafi la mu def mooy di dogotee woowale suuf di ko jaay njaay mu njëkk mi ñu ngi ko def Océan Île mu ne juróomi hectare ñu ngi ko jaayee fukki milliards ñaareelu njaay mi ñu ne Kaplan Invest la nu ko defal 5044 mètres carrés ñu jaayee ko 1 milliard 639 millions 300 mille francs CFA. Libération waxtu woowa naan ñu caisse des dépôts et consignation moom ma ngay topp RCT ngir juróomi milliards yéenekaay bi ne li waral coow li mooy convention d'avance en compte bu ñu signé woon juróom benn fanweeru décembre atum 2021 ngir société de réalisation et des travaux booba di SRT ci mbirum projet immobilier bu cité CDC ba ca Bambilor yéenekaay bi ne gannaaw CDC soññi na ba taay ngir SRT mooma fay muta ca la saisir ay comptam booba lépp yéenekaay dinu xabaar na it Sakori Kam mi ñu teg loxo ci mbiram nervi yi ma ngay tuumaal Jérôme Bandiaky ne règlement de compte lay def la mu wax ci Doudou Ka ak sniper it booba lépp yéenekaay ak nu koy xabaar laas moom dinu xibaar dëgg yi docteur Fatou Diouf wax ci mbiram accord de pêche yi diggante Sénégal ak Union européenne yéenekaay bi ne docteur Fatou Diouf remet les pendules à l'heure ndax leeral yemu indi ca moomale mbir Le Quotidien ne docteur Fatou Diouf kay explication wu Union européenne yépp la jël nëkkal ca ndox ma bañu lab lépp lu iya wax yéenekaay bi ne ministre ba teggi na ko tegee neew wax na Sénégal moo jël dogalub dakkal yooyale accord ngir moom ak askanam ñu gën a jariñoo seenub géej Sénégal moom jéego yi mu def ci wàllu football jamono yi weesu source aanem ma ngi koy jari ndax classement FIFA bi ñu fësal démb yéenekaay yi ne gayndey dellu si nañ ci 17e place mondial bi ñu taxaw ca boobale place ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.